waaye fële la ëppee. loolu noonu la ñu bëgg a def benn leeral naka noonu tamit defaat beneen leeral bu jëm ci woote woone lépp yàlla la, doomu aadama yàlla la, xaj yàlla la, mbaam xuux yàlla la. amul dara looy gis ci kaw suuf fii lu dul ne yàlla la. pas-pas boobu tamit da ciy duggaale, mu nekk pas-pas kéeféer. loolu ku ko fas bu yeboo na nga tuub dem dugg ci lislaam, nekkoo ci. loolu moom mooy li nga xamante ne moom moo wér. ci loolu lañ bëgg a waxtaanee te ay kàngam, ay ñu mag woote woo ko ci tasawuf. buñ ne tasawuf ci ñi nga xam ne xamuñu luy tasawuf mooy suufi yi nga xamante ni mooy nitu tarixa yi nga xamante ni soufisme la ñuy dund. ñoom ñoo ko woote woo. lu mel ni ñaseen yi wala boog lu mel ni tiijaan yi simple yi ak lu mel ni murid yi ak lu mel ni yeneen tarixa suufi yi ñu ko gëm ci ñoom. waaye fa mu ëppee mooy fële ci tarixa bii di tarixa ñaseen. ñoom foofu la ëppee mi ngoog. waxoon nañ leen fii ne ba tegal leen benn vidéo boo xamante ni ku ciy wax mooy ku ñu xàmmee ci réew mi, nit ñi di ko déglu te mu génn àdduna, ñu koy wax Mouhayidine Samba Diallo boobu. mu ci dëgëral pas-pas boobu noonu di wane ne lu existe Samba Diallo boobu. mu ci dëgëral pas-pas boobu noonu di wane ne lu existe. yoon bi mooy am problème. moo tax suñu benn oustaz day faral di wax naan tasawuf yoon bi mooy am problème. moo tax suñu benn oustaz day faral di wax naan tasawuf weñ gaa nga bañee ca mbànjaxaan ga. weñ ga fa mu bañee mooy ca mbànjaxaan ga, mooy ca source ba. weñ gaa nga bañee ca mbànjaxaan ga. weñ ga fa mu bañee mooy ca mbànjaxaan ga, mooy ca source ba, ca départ ba la jàddee yoon. moom moo tax tamit ku ci nekk mënoo mucc ci jàdd yoon googu noonu. fa dëng yoon bu bari ay jàdd googu noonu. su fekkee ne da ngay dox ci yoon woo xamante ni dafa dëng, yoon bu bari ay jàdd kon yoon woowu yàlla garanti na ko, mooy yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. naka noonu tamit yoonu yàlla subhanahu wa taala muy alquran, ku ko topp dañ ko garanti di nga jub. yàlla mi ngi ñuy wax bi suñu maam Adama alayhi salaam, maam Adama ba mu lekkee garab ga, moom ak soxnaam ba ñu lekkee garab ga, yàlla wàcce leen ci kaw suuf. yàlla lu mu leen wax? yàlla daf leen wax ne leen ihbitu minha jamian, dem leen yéen ñëpp ci kaw suuf. yow Adama ak sa soxna ak say doom ak ñi ñëw ñëpp ci kaw suuf. fa imma yatiyannakum minni huda, sama njub dana fa ñëw. njubam mooy lan? mooy alquranul karim. mu ne fa man tabia hudaaya, ku topp njub loolu. kon alquran njub la, ku ko topp dañ ko garanti da ngay jub. fa man tabia hudaaya, ku topp njub loolu. kon alquran njub la, ku ko topp dañ ko garanti da ngay jub, da ngay tegu ci yoon. fa man tabia hudaaya, kon alquran njub la, ku ko topp dañ ko garanti da ngay jub, da ngay tegu ci yoon. fa man tabia hudaaya, ndax dañuy gis yàlla wala duñ ko gis, ndax lépp yàlla la wala lépp du yàlla. yàlla lu mu wax? fa rudduuhu ilallahi war rasul, na ngeen ko delloo ci yàlla ak yonentam. nan lañ koy delloo ci yàlla? mooy ci téere bi mu wàcce muy alquran. nuñ koy delloo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam?
mooy ay waxam xadiisam kon ñoom ñaar duñu tàqalikoo moo tax yàlla mu ne fa imma yatiyannakum minni huda yéen de sama njub dina leen fa dikkal fa man tabia hudaaya ku topp njub loolu falaa yadillu doo sànku fii ci kaw suuf doo réer doo nekk jaahil doo nekk ku ñàkk xam yàlla dalay teg ci yoon wu leer nañ mu ne falaa yadillu doo sànku wala yashqa te doo texee di keroog yowmal xiyaam allahu akbar léegi leer na kon léegi ñun ñëpp li ñu war a def mooy ñu dellu ci yàlla dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax moom jàngale ne doomu aadama day gis yàlla fii ci kaw suuf wala wala lépp yàlla la wala yàlla ndax kenn la ci loolu la ñuy waxtaanee kon ñu ñëw ñu teg góor gi di Mouhidine Samba Diallo. kenn du xam yàlla di dox kenn du xam yàlla di yàqu kenn du xam yàlla di dellu dem na xam yàlla nag lu dëgg la gis yàlla lu dëgg la luy nekk ku ne xam yàlla amul moom moo amul ku ne gis yàlla amul moom moo xamul mënu ko gis wala yegg ko waaye luy am li njëkk ci ummat Muhammad njëkk ni ci xeet yëpp ci aadama ba ci Muhammad mbokk yi def naa ñun ñëpp ñun ñoo ko dégloondoo mbokk yi def naa ñun ñëpp ñun ñoo ko dégloondoo ci pas-pasu sufiyanke yi ndax téere bi nu mu tudd mooy sufiyanke yi ni ñuy sellalee seeni nit ñi du mooy sufiyanke yi ni ñuy sellalee seeni nit ñi moo xam wali la lañ ko tuddee wala xutbu wala aqtaab wala abdal wala xawsu wala genre tur yooyu noonu ba pare mu indi ay njuumte yu bare ci li ñu juum lu mel ni baatu ramm lu mel ni baatu wali lu mel ni baatu ndax xadir sax yonent la wala wali la ak yeneen i mbir mu leeral ko ci baatu ndax xadir sax yonent la wala wali la ak yeneen i mbir mu leeral ko ci kon léegi ñu ñëw ci góor gi di Samba Diallo mu yonent la wala wali la ak yeneen i mbir mu leeral ko ci kon léegi ñu ñëw ci góor gi di Samba Diallo Mouhidine góor gi moom dafa wax ne yàlla dañ koy gis mais bi mu ko waxee ba pare indiwul tegtal ci alxuraan indiwul tegtal ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mais bi mu ko waxee ba pare indiwul tegtal ci alxuraan indiwul tegtal ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye doo gëm sa benn pas-pas wala ngay jëf benn mbir ba pare nag ñu lay wax ne lii saxul ci alxuraan saxul ci sunna nga naan lan moo koy tere li koy tere mooy dangaa war a taxaw xaar ba yàlla ak yonentam wax la ne la jaamoo ma nii nga jaamoo ko noonu yàlla moom moo am droit yoonal ci lislaam ne lii ngeen may jaamoo moo tax yàlla subhaanahu wa taala lu mu wax am lahum moo ndax yéen waxal ma fàllu mu fàllu may ma damay wax moo tax yàlla lan la wax yàlla dafa wax ne am lahum moo ndax yéen da ngeen am suraka ñoo leen may booleel yàlla dafa wax ne am lahum moo ndax yéen da ngeen am suraka ñoo leen may booleel kon moo lay won ne yàlla moom moo am droit ne lii baax na danga ci am tiyaaba lii bon na boo ko defee danga ci am bàkkaar léegi ku koy jàngale naka lañ koy defee mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo koy jàngale kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy jàngale l'islam léegi sufiyanke dañuy gëm seen pas-pas mu bon baaxul gis ñu ko ci alxuraan gis ñu ko ci sunna
léeg-léeg mu nekk loo xam ne alxuraan da ko dàq léeg-léeg alxuraan da tere ko nga wax leen ne waaye lii bokkul ci lislaam ñu naan lan moo koy tere li koy tere mooy waroo yoonal ci diine. tey ma jox leen benn misaal boo amoon gan boo doon am gan da nga koy wax ne ko loo bëgg ma toggal la su fekkee ne nit ku am xel nga ku ñoo toggal nit lu mu bëggul nga ne léegi boo maytul du neex na mu war a neexee. yàlla nag nu ko raw la mel yàlla boo ko bëggee xam la mu bëgg da ngay déglu moom ci alxuraan mu wax la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jàngalee la naka lañ koy defee kon loolu leer na. léegi ñu ñëw ci gis yàlla bu ñu ñëwee ñoom amuñu tegtal ci alxuraan amuñu tegtal ci sunna ne dañuy gis yàlla amuñ ko. fañ doon jéem a sukkandiku sax foofu léegi gis naa ne dañuy gis yàlla amuñ ko. fañ doon jéem a sukkandiku sax foofu léegi gis naa ne dañ ko daw ñoom bu njëkk dañ doon wax naan yonent yàlla Muusa bi ko yàlla waxee ne ko walaakin daw ñoom bu njëkk dañ doon wax naan yonent yàlla Muusa bi ko yàlla waxee ne ko walaakin te di yàlla daf leen tànn ci ay yonentam mu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom tam mu bokkale ci Isa bi nga ak ñoom Muusa léegi moom mu sàkku loolu ci yàlla te moom mu am garaatug yonent garaatug ñu tànnaat ko garaatug mu wax ak yàlla wax laa wax de ndax yàlla tuddee na ko wa kallama allahu Muusa taklima yàlla nee na man wax naa ak Muusa yonent yàlla Muusa wa kallama allahu Muusa taklima yàlla nee na man wax naa ak Muusa yonent yàlla Muusa wa kallama allahu mi ngi dem waa mbokk yi xam yonent yàlla Muusa alayhi salaam moom martaba yi nga xamante daf ko am mu bokk ci mu gis astaghfirullah mu bokk ci mu wax ak yàlla wa kallama allahu Muusa taklima yàlla wax ak yonent yàlla Muusa mu bokkaat ci jagle yi nga xamante ni daf ko am moom yonent yàlla Muusa alayhi salaam yàlla yónni ko ndax nekkul ne bépp yonent la yàlla di yónni ak yeneen mbir yu bari yi nga xamante ni def na ko lu mel ni xar géej Firawna lab ak yu demee noonu ak dayoo bi nga xamante ni yàlla daf ko jox yëpp moom mu laaj yàlla ne ko man de dama laa bëgg a gis rabbi anzirni anzur ilayka yow sama borom wan ma ma gis la lu mu ko tontu qaala lan taraani daf ko wax ne ko abadan daf ne ko doo ma mës a gis lan su ko waxee mooy day dàq doo ma mës a gis yàlla ne ko walakin unzur ilal jabal xoolal montagne wi in istaqarra makaanahu su fekkee ne taxaw na palaasam moom montagne wi xoolal condition boobu noonu looloy condition mu ne ko in istaqarra makaanahu parce que yàlla xam na ne loolu du mës a am moo tax mu ne ko in istaqarra makaanahu fa sawfa taraani kon mën nga maa gis yàlla nee na subhaanahu wa taala moom ba mu feeñoo montagne ba ci saasi la daal di toj moq rumbax ñëwaat ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ci jëm ñëwaat ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ci jëm boppam ñëwaat ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci riñaan bi mooy bi yonent ci riñaan bi mooy bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam demee woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam demee woon ci riñaan bi
mooy bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam demee woon ci reñaan bi ñooñu ku mel ni Ibnu Abbas ku mel ni Ibnu Abbas ak ku mel ni yaa Aïcha ñooñu ku mel ni Ibnu Abbas ku mel ni Ibnu Abbas ak ku mel ni yaa Aïcha yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci beneen xadis ne innakum lan taraw rabbakum xatta tamuutun mu ne yéen de doo leen gis seen borom lu dul ne da ngeen a génn àdduna innakum lan taraw mu ne doo leen mës a gis seen borom lu dul lan xatta tamuutun lu dul ne da ngeen a dee kon fan la ñuy gisee yàlla mooy suñu dee foofu nag mu amaat fa beneen werante boo xamante ni ci diggante borom xam-xam yi ci diggante am yeneen borom xam-xam ne non sukkandiku ci yeneen xadis yoo xamante ne ak yeneen aaya li yàlla subhanahu wa taala di wax naan wujuhu yawma idin naadira ila rabbiha naadira ñu ne keroog bés penc dina am ay xarkanam yoo xamante ne dañuy leer naññ mooy ñan mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo nar a texe nag di gis naññ mooy ñan mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo nar a texe nag di gis seen ñi nga xamante ni ñoom ñooy dugg àjjana ku nekk ci yéen di nga jàkkaarloog sa boroom mooy keroog yowmal xiyaam mu lay laaj ngay tontu te du am benn tarjumaan gëm ñoom dañuy wax xanaa balaa loolu sax ñu wax ci ne la plupart ñiy wax ne dañuy gis yàlla boo leen xoolee jaamu yàlla zéro ñu wax ci ne la plupart ñiy wax ne dañuy gis yàlla boo leen xoolee jaamu yàlla zéro kuy egg comme ñoom li ñuy wax xam yàlla ay egg ci yàlla kuy egg ñoom ñoo la gën a egg kuy xam yàlla ñoo la gën a xam yàlla ñoom ngeen ko mu ne yàlla nit njaay la ñu naan ko nu mu sant mu naan njaay la sant yàlla nit la nu mu sant mu naan njaay la sant ñoom loolooy seen pas-pas de ñoom waa waxdatul wujud nga xamante ne waa Kawlax loolu lañ gëm dañoo gëm ne lépp yàlla la amul exception dañoo ñetti façon pas-pas la foofu noonu bii moom mooy waxdatul wujud mooy lépp yàlla la am foo xamante ne xulul la yàlla am ñoo xamante dañoo gëm ne yàlla day wàcc ci mbindeef kii yàlla moo seey ci moom gis nga ko ñaari pas-pas yooyu nag fu mu lay yóbbu mooy fële mooy natiija bi mooy waxal ne yàlla kenn la loolu ñëpp ko jàng léegi lan moo tax mu war a am problème ñuy war a wax naan lépp yàlla la diw yàlla la mbaam xuux yàlla la sàngara yàlla la problème ñuy war a wax naan lépp yàlla la diw yàlla la mbaam xuux yàlla la sàngara yàlla la wala lii yàlla la lële yàlla la lan moo war a nekk problème bi te aaya bi leer nañ qul huwa allahu ahad boobu rek buñ ci yemoon sax mu doy qul huwa allahu ahad te loolu noonu ku ko gëm doo nekk jullit ku ko gëm nekkoo jullit loolu nekkul suñu wax chrétiens yi ak juif yi mu ne weddi na yàlla ñi nga xamante dañoo wax ne inna ay yàlla la am ci ñoom ñoo xamante dañoo jàpp ne doomu yàlla la ndax li gaa yi di wax naan doomu buur la ñu jàpp ne yàlla doomu yàlla la ndax li gaa yi di wax naan doomu buur la ñu jàpp ne yàlla moo tax mu génne leen ci lislaam ndax ñoom dañoo gëm ne leneen yàlla la kon yow nga bëgg a déclarer ne jullit nga ba pare nga gëm ne lépp yàlla la wala yow yàlla nga wala yàlla nit la ba pare bëgg a bokk ci lislaam doo ci bokk génn nga ci lislaam dafa am mbir yoo xamante ni nit ko su ko defee da koy génne ci lislaam comme gis nga ko jàpp ni muy tojee jàpp nit ki su jàppoo ba pare mu def luy toj jàppoom day toj exemple nit ki jàpp ba pare dem tuur ndox wala mu ngelawal jàppoom toj na léegi moom suñ ko waxee ne ko sa jàpp toj na moom mu ne non sama jàpp tojul boppam lay nax
naka noonu tamit nit ki ne ko sa jàpp toj na moom mu ne non sama jàpp tojul boppam lay nax. naka noonu tamit nit ki lislaamam day toj day génn jékki-jékki def loo xamante da koy génne ci lislaam loolu boroom xam-xam yi bind nañ ci ay téere nawaqidul islaam ay nawaqidul iman yooyu yëpp bind nañ ci téere ñi ngi am benn programme boo xamante ne dinañ ko jàngale ci chaîne YouTube bu Daaru Sunna TV foofu noonu war na tàmbali fileeg fan yi incha allah Oustaz Fadel Ndiaye moo ko fay jàngale nawaqidul islam li nga xamante moom mooy toj ngëm yàlla yi yàlla wax na ko te yooyu yëpp mi ngi jógee ci alxuraan wala ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngoo ko moom xam-xam lañ fi soxla ak waxtaan ci suñu diine waaye du ay saagante wala yàqante wala leneen ak leneen koo xamante da nga yor sa jikko ju ñaaw bi yeboo bu la neexee mën nga désabonné wala soit nga bañ a participer mi ngoo ko nga bañ ñoo seetaan ñun liñ fi soxla moom mooy xam-xam yar teggin mi ngoo waaye nag loolu du tere lépp lu ñu war a leeral dinañ ko leeral moo xam ku ko mënti bind wala ku ko mënti wax lépp lu nekkul dëgg lu nekkul lislaam dinañ ko leeral c'est parce que vidéo bi ñu fi dugaloon sànq mooy Mouhidine Samba Diallo boobu noonu ñi ngi ko def ci chaîne YouTube ay nangami nit liir ko ñu bare liir ko loolu nit ñooñu mën nañ ko gëm te loolu nekkul lu ñu war a gëm léegi nag ñun loolu ñu gis ñoon dañoo am droit pour leeral nit ñi ne loolu wérut ñun tamit ñu saare ko ci internet bi léegi nag léeg-léeg ñenn di wax naan da ngeen war a maandu nangam yéen ñiy wax ju bon wala di réeral nit ñi ñoom maanduwuñu